waaye booy kay. grand. naka mu. dinaa gis. waaye maa ngi fi booy. maa am jàmm. ah sant. sinon. ça va mais booy yow booy foog ñu teg de. oui booy li ma waxoon yëpp def naa ko. buy entraîné naa xool une semaine damaa feebar. xam nga fecc naa xam nga. wala pas de temps yi ma amoon yëpp keroog génnee naa ko. sonn dara sonn naa te xam nga yow Fafa nii ngeen def quoi xam nga. waaw loolu moom am na. am na yoo xam ne yaa am si mën a jàppale quoi. ok xam nga ok. oui. xam nga ni suba la anniversaire ah dafa bëgg cadeau. moo ngi fii si tailleuram Mor Faye fa la dugg nii ñaawam lay récupérer léegi mu defaat nii su fekkee ni moom yow mën nga joxe cadeau boo booy lak sa kiri booy loolu problème. mën nga joxe cadeau. non loolu yàlla dimbali na ma si. ah waaw. kon baax na. ok léegi mu jaar ni ok booy. jaajëf. jaajëf. bu ma dawati nag. oui Fafa. oui d'accord. ça va kay. yaa ngi si ça jàmm. va waaw maa ngi si jàmm. Naka wu? ça va bien. gëj naa la gis. waaw maa ngi fi maa ngi fi. oui Ça va? ça va bien. yaa taxaw fii di jël air bi waaw nii. waaw gis nga. loolu la man bëgg naa loolu. nga def sa sañse bu baax. ah non lii du dara lii du dara. bëgg naa lii. ah. waaw fan yii daal ni nga koy doxalee nii. ah dëggantaan. mais Fafa. yow kañ nga juddu. sama anniversaire nga bëgg a wax. waaw. suba la. ah. incha allah. mais da nga koy kii wala. waaw sama kër yaay laa ko bëgg a paase. ah d'accord non naa fa ñëw. Pape da nga xam sama kër yaay. waaw xam naa fa waaw Fafa nag dama la yàgg a topp quoi waaw xam naa fa naa fa ñëw. Mbadou. dama la yàgg a topp quoi. waaw baax na dinaa la xaar. waaw xam naa ne dinaa am nag lu ma la préparé quoi waaw dinaa am lu ma la préparé waaw xam nga man moom nga yooyu dama siy soxor quoi xam nga yàlla dimbali na ma si quoi joxe cadeau nii xam nga mooy loolu. te yow moom waaw yow moom dinaa la defal affaire quoi. waaw baax na naa la xaar. waaw amul problème. kon baax na ñu def noonu bu suba. waaw ok waaw bu suba waaw. mbaa yoruloo ci gob jeegu kaane reeñ moom mi nga xam ne dafa rawet bi di wax ci biir. Lianté. oui. kii di Pape. waaw. ça va. ça va kay. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. ça va. ça va. yegg si. Pape. waaw. yegg si. oui waaw. ça va kay. ça va. naka fii. ça va oui ça va. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi si jàmm waaw maa ngi si jàmm. mère moo ne ma yaa ngi fii sax quoi. dëgg la tey de gis nga fii de la passé sama journée. waaw noonu. mais da nga bàyyi ba ñëpp dem ngay soog a ñëw. ah non garaawul. ma xam rek dafa am lu doon wut quoi. ok mbaa dafa am amoo lu ko. doon wut moo tax ma yàgg quoi am naa ko waaw. monsieur bi la boisson ma la. waaw jox ma wala bi xam naa. xam naa ni waaw mun nga xaar sax ba si kanam quoi parce que instant bi moom sama biir bi dafa xaw a fees quoi. waaw bu si kanam nga jox ma wala. moom mooy kado bi quoi waaw. waaw Pape ku la bàyyi. ah non garaawul yow ñoo ko bokk. tamit tegu ma la woon ne. non ñoo ko bokk. dama koy daaj léegi xoolu rek. waaw mais nag woon naa ni nag xam naa mu la ko indilee doo ko mën a daaj parce que xam nga gars yi des fois bu ñu la ambulee te ngelaw li sax ubbi ko yooyu quoi te cat dafa gaaw quoi. xam nga waaw moo tax moo tax xoolal kii laa la préparé quoi. waaw. Pape li moom kii nga ko ak doole di. ja ñu xool nag lan moo nekk ci biir. sa kodo daal ambale nga ko ak doole.
waaw gis nga li ñu gisee nii xam nga moom laa la doon wutal quoi xam nga rek xam nga yow ñu ngi lay tudd fu ne xam nga te ku la xool dina la xoolaat macha allah xam nga moo tax quoi waaw te xam nga cat dafa gaaw waaw yaa ma gën a xam am na sax lu ma la doon wax sànq ne la moom laa doon wut moo xaw a yàgg mooy yaxu përëxu laa si bëggoon boole quoi xam nga loolu da lay fanqal cat quoi xam nga waaw kii nag mun nga ko sangoo lépp mun boo ko takkee mun nga ko sangoo lépp waaw jarul tekki quoi jarul tekki parce que xam nga cat moom buy dal du waaj quoi xam nga tàggoo quoi waaw moom mooy loolu quoi oui moo tax la bëgg oui